ginnaaw loolu maa ngi yeesal nuyoo ko ziara jëme ci mboolem jullit ñëpp duma tàyyi mukk joxewaat itam nasiha moo xam si ndawi Tuuba laa koy jox yéen bokk leen ak waa ndawi àddina yéen waru leen doon ndawi jaay prek ak ndawi dëgg ci turu démocratie ak liberté di wax li leen neex yéen dina am ngànt ci loolu ndax yéenay dëkkaale yi Sëñ Tuuba te ni ma ko waxee woon ci abyaat yooyu ma waxoon rek duuri wa maa lixtiira min jiiraani naajeetum bi jumlatil xusraani yéen kooku nga xam si moo tëdd ci Tuuba goog ngeen nekk keroog ba mu duggee ci suuf rek la sëñ Baara bind ni suufas Tuuba am nga ndam ci mbooleem maanaam puukarewul ndax jëmm ji ci sa biir tey moom la rawee nga ko mbooleem dëkk bu ko amul maanaam suuf ñeena la ci loolu te sëñ bi bindal na ci boppam bind yu mel noonu wax ni yonent bi def na ci moom loolu kon nag dafa am lu xew ci àddina mooy réseaux sociaux yi mooy te saa su ne ma koy wax mooy intérieur di selfie bii ngeen gis kooku nit ñaa ngi wax lu ne saaga fii wax fii kii waaye yéen fi ngeen nekk di ngeen a war a xam moom mooy fan moom foofa du ay lii nit ñi di tuddee démocratie nga xam ne lu ñu mastiqué la mastique yéen foofu xaqiqatul ilahi moo fa nekk ci xurumaatillahi la te sunu borom dafa xam ne wa man yuazim sha'airallah wa man yuazim xurumatillah kon yéen képp koo xam ne ni sëñ bi bëgg ku ni mel mënu koo mel na ñëw fii Thiès man de Thiès laa dëkk xam naa ne yéen a ma gën la ab dëkk ñeenaa leen lool waaye nag di fontoo koo xam si bu nu woon sa baay bu mu fanaan ci dëkk bi maanaam nañ nangu këram ñu nangu sa kër baay kër goo mun di nekk suñu woon na nga fa jóge nga jóge fa place boo mun di yor bu nu woon na fa place ba jóge mu jóge fa kooku du sa moroomu baay démocratie da nga koy jëmee ci li ñëpp bokk mooy comme li nga xam ne yaa ngi ciy code yéen murid gi du affaire code wala yooyu lu ci nit kiy joxe infaq fi sabilillah la bu ko joxee pare moomatu ko su ko neexee nag mën na koo téye bañ a joxe waaye képp koo xam si li ngay joxee tax nga yaakaar ne am nga kaddu yéen ndawi Tuuba yooyu ci ñi koy def nag laa wax ñu koy def nga xam yaakaar ne am nga droit tey wax ci Tuuba téel sa loolu ngay joxe te nga tëj sa gimiñ wala nga wax liñ ci def lépp ni mu toll ñu jox la ko nga génn ci yoon wi bu dee gënal na la kon xam ngeen du ngeen ko nangu réglé leen li war a amay am suñ Tuuba kii mu dénk Tuuba di Cheikh Mountakha ñàkku ci xam-xam ñàkku ci pastif ñàkku ci yitte ñàkku cee xam li nee naan ndax sëñ bi xam na ko sëñ bi xam na ko sëñ bi bu doon àddina rek lañ koy toppee lu ñuy ut si ci moom bu doon jàpp nañu suñu xel bopp yi ñoo ko ëpp xel dañuy xam lu mu xamul wala yooyu kon luñ koy toppeeti kon kay jëruñu koy topp amu leenuk taalibe rek noppalu bu ngeen ko defee li ngeen bëgg lépp